Sénégal kay yéen réew na dem leen rek yéen bandi wu leen barki Rasulullah xam nga ñu lu nekk non bi rek kay gis naa ko jaar na wax ginaar fi nañ koy lakke seer nga xamoo lii da nga xam lii xamoo lii ko naa la Guinée xamoo lii ba ma yurnu ba waaw yéenu waaw yëg si nañ ci restaurant bi cappe restaurant bi ñu doon wax mu ngi nii lii moo tax xëy ñëpp di ñëw restaurant Faful amoon Dakar fii de xanaa lu baax lu neex yooyu la doon jaay fii de gis naa fi ay hamburger ay shawarma ay substitution lii moom xam ne lii moom ginaar la lii ma seen moom ginaar la rek rasul léeg-léeg daa mel ne kii la carte bopp daal li mu lekk dégg nga waaw carte mais nag ok soo bi neex na waay damaa woon ay jaay sa waay daa yor ndox kaay nii rek kaay salaamaaleykum voilà su jàmbur nga ñëw de ana Guinée ñëw rek toog doo ñëw ba pare man nga waaru naa am nañ yéen bànneew leen tam kii sawaay naamu bàyyi nga am jàmm maa def tranquille rek alhamdulilah yéen seen restauration man ay cant laa shawarma ci kan ci jodi falaaya way dugg ci biir lu ñu commandé ñaar falaaya commandé waa an muy voilà xanaa léegi maa ngi ci biir restaurant Al-Muntaha restaurant foofu Al-Muntaha a baax na moom bagara bi sotti rek waaw tubaarkal na ngeen def monsieur Lo yéen ko yéen mo ñu bàyyi affaire dara ak tax ma ne yéen ko yi nga yéen gos yi ñaari gos yi xam nga ngeen di naa leen jàpp daan ko ci kaw daan ko ci suuf daan ci suuf yaa ngi nan bañ néew naa leen nar jàpp ngeen weddam yéen mën a yéen yem ni wóoruñu pare waaw moom kay wóoruñu pare li ñu fi indi moom nan ko def rek kii seer weer man waxuma loolu waaw yéen xanaa wóoroo de ankay kii man dama wax loolu kii serveur bi arma sax serveur bu góor wala bu jigéen serveur bi ngay wax ni loolu ndox andi loolu daal nga koy woo rek ñun dañoo am spécial bu ñu woo dañuy tegal fii ndox xanaa amul ay serveur wóor serveur bi wóor sa waaw wóor serveur waaw ku nekk ki nekk ki ngay woo rek serveur man ma doon serveur yow moom ma ne ba bu bëri naa baax bu bëri naa baax rek foto bi man xaw ma nan ko mën a laal serveur bi beneen la wax ok merci bokk na ñaar la ñu ñaar benn ko may ngeen bokk benn mooy man benn bokk na benn Gel
fataaya. Génneel fataaya. wala ngaa jël ko rek. Saya dah orang tua dah ada dah. Saya dah orang